waaw Jules maa ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi ziar Fall. waaw damaa def garan place bi ma romb rek gis jeunes yi di waxtaanee ay lamb quoi yow lamb moom lan mooy sa xalaat. non jeunes yi de xam nga gars yi maanaam Sénégal boo xoolee daa am ñu connecté wu am ñu déconnecté. ñi déconnecté xamuñu xeex national xeex personnel lañ xam ñi déconnecté xamuñu combat bu collectif. combat bu personnel lañ xam quoi. xam nga ne maanaam koo xam ne xam na fi àddina bi teg enjeu wu àddina bi fu mu nekk. kooku doo jël sa temps yëpp di ko def ci làmb. di ko waxtaane suba di ko waxtaane ngoon. yow li nga war a waxtaane kay mooy ki nga xam ne tey moo chargé sa avenir ñu bëgg ko tere mu bokk. ki nga xam ne moo chargé sa avenir chargé sa réussite dëkk chargé sa lépp ñu bëgg ko baare pour du bokk. ki nga xam ne tey moom moo la war a libéré ñu bëgg ko baare pour du bokk. te kooku bu bokkul di nga souffriraat yeneen année ak yeneen année ci kanam yoo xam ne doo xam est-ce que yaa ngi comprendre léegi nag loolu lépp nga bàyyi ko fi bàyyi priorité moo na mën a sa priorité ñun boo gisee ñu souffrir sonn ñun xaaj bi ci ñun xamuñu priorité ndax priorité mooy sa candidat bi la war a libérer priorité mooy ki nga xam ne parce que waa ji dafa laaj kii mun na ko waaye yàlla lim ñu dig ëllëg ci ay àjjana ak ay yooyu ñun nan la ñuy def ba gëm ko mun na ko lim la dig te nga gis ko loolu ngay gëmee lim la dig te gisagoo ko xam nga li ma la lim la dig te nga gis ko moom ngay gëm lim la dig te gisagoo ko mooy Sonko lim la dig lim la wax ne la 15 ans impôt domaine mosuma lekk dërëm loolu ngay gëmee ne bu fi toogee du laal sa dërëm. maanaam ku la jox ndekki. bu la nee dina la jox añ war nga ko gëm. ku la jox ndekki jox la añ bu la diggee reer da nga koy gëm. xam nga li ma la parce que lim la joxagum moom ngay gëmee lu mu la joxagum waa ji léegi foofu la toll ak yow mu verse nga xam ne waa ji bind na livre la solution am ay argument am ay affaires yu leer nit ñi topp ko ci ay affaires yu bases di ko jiiñ ay viol di ko jiiñ ay salafiste. attention mais politicien day naxe de. non c'est-à-dire maanaam naxe dina am koo xam ne tey boo delloo démbam ci ni mu doon waxee da ngay xam ne nax yi doon na la ko wax mais yaa ko détecté wul bokk nag koo xam ne daa mos a nekk ci pouvoir xam nga waa ji bu fekkoon mosul nekk ci pouvoir sax ñu ne day naxe mais dafa am fu mu jaar am ay ñu mu tudd sax am parcours quoi am parcours bu rafet xam nga boo xoolee politiciens yi fii naxe yëpp seen discours lañ ñu naxee te xoolul woon parcours bi Sénégal daawul xool parcours mais Sonko lañu commencé di xool parcours nit parce que moom dafa ñëw won ne man maa ngi discours mais dam leen xool sama parcours ñun nit da daan ñëw rek victimiser wu rek ñu yërëm ko fal ko quoi nga xam ne sénégalais folli la mën mais mënul fal parce que ku ñu tooñ rek da koy fal mais kii dañ ko tooñ ba pare mu am parcours bu rafet léegi ñii fi nekk di ñu noot yëpp ku ci nekk boo xoolee sa parcours def na ay def yoo xam ne da nga xam ne kii warul woon a fal waaye ñoo juum ci fal ko léegi nag fii ñu toll nii Sonko maanaam ñii ko topp nii dañoo weesu ay nax bi sëñ Baara di wax falan toll du ñoo xam ne dañ leen di kon Sonko nekkul di manipuler quoi. non manipuler wul dëgg lay wax parce que système bi képp koo xam ne manipuler woo duñ la baal dañ lay bëgg a rey ñi fi nekkoon di manipuler wu kenn jéemu leen rey dañ leen doon jéem a tëj kaso ñuy jooy mais kii nag gars yi dañoo pare jël ay mercenaires jël ay lu ne pour liquider ko parce que li mu chargé wu la dafa chargé wu développement Afrique boo dégloo discours yi waa Afrique yëpp di ko questionné nga xam ne discours bi génn na sax Sénégal léegi nag képp koo xam ne discours développé Afrique nga yor di laal ay francs CFA di laal ay ressources di laal yu sensible yooyu di laal système bi gars yi dañuy am agenda pour rey bëgg bi ñu ko bëgg a rey moo lay won ne waa ji naxew ci dëgg la ne su nekkuloon si dëgg duñ ko rey duñ ko bëgg a rey duñ ko digg rey doo dégg ay seen termes yi ñuy wax dañ koo war a rey ak yooyu li ñu doon wax ñoom Thomas Sankara di ko wax ñoom Cheikh Anta di ko wax ñoom Mamadou Dia même loolu lañ koy wax te moom panafricaniste la boo xoolee panafricaniste yi mosuñoo toog dañ leen di bunduxatal tere leen nguur rey leen moo tax ñu xam ne panafricaniste yi ñoo yor dëgg dealers yi mooy libéralistes yi ak socialistes yi mais suñu demee ba ma ñëw ci beneen question suñu demee ba africain di contre moromu africain lu mel ni li xew tennis loolu nan nga ko gisee waaw loolu mooy africain yi fii ñu toll nii tubaab yi ñoo fa tolloon xam nga tubaab yi première guerre mondiale ñoom la deuxième guerre mondiale ñoom la léegi juboo nañ seen biir ba xeexatul léegi nag Afrique ñoo toll ci loolu xeebante xeexante tëkkonte yooyu la quoi parce que Afrique arrangé wul tubaab yi pour ñu doon benn parce que bu ñu doonee benn ñoom dañuy doon puissance